warna ndax cipp ku dib julli taxaw di sargal moy jambaari l'islam Kile di kerundam sagun wai sagunga yow ya di kikam sagun sagun kile di kerundam sagun wai sagunga sen saliu kukam sagun sagun ndam ya di lingam sagun wai sagunga teranga jingoyor sagun sagun wane sikila jox sagun wai sagunga sabi subinga am sagun sagun wane ci ci samek sagul way saguma melo fine won sagul sagul te ya fi gëna gën sagul way saguma ku xébu nga won sagul sagul mu xey la daraja suma ne la ci sa xol bi kan mo ci ne suma ne la ci sa mbir ku koy doxal suma ne la ci sa ruugi ku koy dundal suma ne la ci sa ndam li ku ko waral suma la je ba xam do bo kale mbiram wax na la li ma xam ndax li la mama l'islam la no wax ne ku ca amu ca ak yaq ak defar ne doonu ca dara suma laaje ci sa wér gi kan mo waral suma laaje ci sa mucc gi kan mooy ki tax suma laaje ci sa am gi kan mo Nasiru my library Nasiru Vasana Lidani Hunaka Siru Hasiru my library